waaw kaddu gu mujj. waaw kaddu gu mujj xanaa di leen sant. te di leen gërëm te di leen ñaanal tawfeex ndax yow xam naa la bu baax yow kuréel gi doon ànd di ko jàngal ci xasida yi ñu bari lay wax na yàlla Moussa waayam la. waaw ndax da ngaa xorom. gaa yi nga àndal ku leen gis day xam ne ay murid lañu te man fi mu ne nii nga gis nii wax naa ko ba ñu présenté damaa bëgg Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mënoo koo bëgg te bëgg Cheikh Rafal te gaa yi boo leen ne jàkk li nga xam ne ñii ay taalibi Sëriñ Tuubaa taalibi Cheikh Rafal la moo tax yéen kon lépp lu ngeen di yëngu daa war a dox daa war a baax moo tax seen site bi damaa ñaan yàlla mu dem ba télé bi réew ci réew mi mu mel ni ba mu mel ni ko raw ci yéen a ngi ci yoon wi parce que yaru ngeen dal ngeen jërë ngeen jëf Moussa le maire nag bu xombal am na lu ma bëgg na wax ci moom waaye dama ginnaaw wax jeex na nan bàyyi beneen émission wala ma wax ko rek waaw waxal may nan la ko xombal.net la may nan la loolu waaw xam nga maire da di sama xarit di xaritu nit ñu bari di jàmbaar dinañ ñëw ne da am na mu fi fekkoon am lu mu jaayee nit ñi ne lii lay def ba tax ñu jële fa la ma fa newoon jox kon na ca góorgóorlu damaa gis nag fan nii ne ñu ngi séddale ay kaye ak i digg ak yooyu di ko jox école tubaab yi daara yi nag Al Azhar ak yeneen daara yi nañ ci am seen wàll parce que ñoom dañuy jàng comme ñoom te loolu institut boo xam ne da doon daa newoon ci dëkk ba ñu doon ko xeex ba jàpp ne Moussa bu ñëw dël jàpp ne kon nag bu ñëwee na ci jàpp njàng ma nga xam ne moo fa nekkal dina bi rek ñu ngi ciy góorgóorlu à part ça nag maire moom yoon yu mu aw la taxam ñu fal ko jàpp naa ne mi ngi fi wala nag dafa ne tàmbali yomb na waaye yeggale jafe tàmbali na bu mu dugg ci xuloo bu mu dugg ci attaqué ku deful dara bu ko kenn wutal lam noonu na liggéey li muy liggéey yéene ji sell na nit ñaa ngi koy jàppale bu ko defee bu demee ba war a laajaat bu taxawee ne la ma leen waxaan def naa ko wala def naa ci lu bari bari bu la joxale def na ko joxaat ci lépp ànd ci jàmm maa ngi koy sant di ko gërëm tey ñaanal ñëpp taw fa di leen ñaanal bu baax yéen dem waaw mi ngi noonu